5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar mbokk yi ñu ngi jéglu bu baax ci fan yi nga xam ne dugal ñu leçon yi ci téere bi ñu doon jàngale muy téereb Serigne Touba bi ñuy wax Nahjul Qadaa'il Haaj te ñu nekkoon ci leçon ba juróom-ñaareel xam naa nag ñi nga xawoon a am ay dog-dog moo taxoon ñu ngi ñoon dugal leçon yi mais incha allah tey dañuy fas yéene ñëw eggale leçon yooyu tey nag ñu war a joxe suñu leçon ba juróom-ñetteel incha allah. waaw kay mbokk yi xam naa kon tey dañuy eggale suñu leçon juróom-ñetteel. ñi ngi yemoon fële ca fiihi min al irshaadi wal ifaada ma la yamullu minhu suu iraada tey ñuy commencé wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi nafhihi wa xayruhu la yantahi. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax ne wa yastawi dana làq moom téere bi daal mubtadi'un kuy doog a tàmbalee jàng wa muntahi ak ku jàng pare fi nafhihi ci téere bi ndax wa xayruhu aw yiwam la yantahi du jeex mukk mooy téere daal kuy doog a tàmbalee jàng ak ku jàng ba pare ñoo ci yem ndax téere bi daal yiw am du jeex mukk gis ngeen lu tax xadd awa dafa làq kayfiyatil wusuli melaw yegg li ahsanil axlaaqi ca gën ngaa rafeti jikko wal maamooli ak yi mébét mooy téere bi daal dafa làq melaw yegg ndax téere bi daal jikko yu ci nekk ñi ngi ci lim yépp ku ko jëfe da nga am ay jikko yu rafet te am nay mébét yoo xam ne mi ngi ci téere bi. sammaytuhu tudde naa ko moom téere bi daal Nahjal Qadaa'il Haaj ngirum pajum aajo fii asli sarxi sayxna dal aaji ngir fas yéene góob sama tóorub sëriñ as-sayxuna dal aaji mooy téere bi daal tudde naa ko Nahjul Qadaa'il Haaj muy téere wax ne faj aajo képp koo jàng rek say aajo faju ngir fas yéene góob sama tóorub sëriñ as-sayxuna dal aaji mu ne wallaahu yàlla day rabbi mooy sama borom azalu moom lay ñaan at taqabbula nanguk téere bi fadlihi ci ngëneelam wa an yutimma te mu mottali ala amala jëf ji mu ne yàlla day mooy boromam te mi ngi koy ñaan téere bi daal mu nangu ko ci ngëneel def ko ngëneel te mu mottali ko jëfam ji wa an yakuna mu nekk moom téere bi ka mislihi ndikki turam fa yuslihu ba mu defal ko awaala man mbiri képp koo xam ne yaqra'uhu jàng na téere bi daal fa yuflihu mu texe téere bi daal na nekk ni ko turam daal moom te mu defal ko mu yëwénal ko téere bi daal képp ko xam ne nga koo jàng daal mu texe kooku jàng rek daal texe wa ay yuhiisani te mu musal ma min ar-riyaa ci ngistal wal ujubi ak kaawte bil muqtaari ci barkeb ki ñu tànn zilliwaa i kay borom parisol ba te mu musal ko ci ngistal ak kaaw yem jëf mooy yem jëf kaaw mooy yem jëf ci barkeeb ku ñu tànn mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu yomal xiyaam mooy yor périsol ba mais périsol bi nga xam ne moom kese ko yor moom lañ koy jox mooy borom périsol ba ndax bu yomal xiyaamee yooyu buñ naaju tàngee moom mooy yor périsol boo xam ne bu yaatu lay doon mooy xool nag ñi nga xamoon ne yàlla moom mooy xool ñi nga xamoon ne daan toppoon nañ ci sunnaam daan kii ñooñu nag ñoo bokk ci ñooy dugg ci périsol boobu fi ci kër googu waaw di ko ci dugg rek sa xel dina dal xam nga nekk fa ngay jëm kat fu neex lay doon ndax ku dugg ci périsol boobu xam nga ne moom sa taxe gis nga ko yàlla na ci yàlla boole. ba min si wax ma ak xeet yu demee noonu rek ak yeneen yu yooyu sax yoo xam ne daa bokk ci caacaay min ar-rasaa'ili ca bokk ci xeeti caacaay rek wa ay yaju daliya te mu may ma daal bil fadaa'il ci ay ngëneel mooy daal ak yeneen sax yu bokkut ak yooyu sax yoo xam ne xeet caacaay rek te yàlla may ngëneel ci téere bi wa ay yuhiisani te musal ma taala ma kaw moome abada ba faw min jarri iblisa ci ayu iblis alladi iblis ma nga xam ne tamarra daa fetteerlu mooy daal te yàlla musal ma ci yàlla ma kaw moom musal ma ci ba faw ci ayu iblis mi nga xam ne dafa fetteerlu iblis mi nga xam ne dafa fetteerlu daal yàlla na ci yàlla musal wa darri ma ak lépp loo xam ne xalaqa bind na ko fi laata ci suuf ama ak lépp loo xam ne xalaqa bind na ko fi sama ci asmaan ama ak lépp loo xam ne baynahuma nekk na ci diggante asamaan ak suuf neen tamit musal ko ci lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw suuf ak lépp dafa nekk ci asamaan ak nekk ci diggante asamaan ak suuf te musal ko ci moom Sëriñ Tuubaa
wa ay yajuudaliya te mu may ma daal bittibaa'i xayril wara ci topp gën gi mbindeef al mudaffihi kay ku ñu tànn al mutiix kay ku ñu topp neen daal te yàlla may ko muy topp yonente bi muy yonente bi ñu tànn te ñu topp ko yàlla na ko yàlla may mu topp ko waaw xam naa na mbokk yi leçon bi day dafa gàtt waaye lu ci mën a am xam naa insha allah daan def nuñ mën a def ba daal ba leçon yu gudd waaye nag leçon yu gudd yi daal day bañ muy guddi ci ñaan ñi ba dañ ko mën a mokkal moo tax ñu koy def par ndànk-ndànk ndax leçon bu gudd moom day tàyyiloo kiy jàng ba du ko mën a jàng lépp moo tax dañuy jax par tuuti tuuti comme ñor daal nga teewlu lool soo teewloo lii boo ko digloo mokkan ko insha allah nga jël leneen waaw xam naa mbokk yi nag ñu ngi jégalu bu baax nag ci li ñu dugal leçon yi di leen jox dig daje beneen insha allahu ci kàttanu yàlla. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.